الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di dimbandikoo ci moom di ko jéggalu di muslu ci moom suñu ayu bakkan di wax ne suñu borom subhanahu wa taala képp kum gindikoo ko rek mooy ki jub waaye képp kum bàyyi kenn mënu laa téye sànku maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla moo ñu wax ne yéen way gëm yi da ragal leen dëgg-dëgg borom bi bu leen faatu mukk te fekk nekku leen ay jullit mbokki jullit yi ñu xam ne amut benn dénkaane bu màgg wala lenn lu màgg wala lu gën a màgg wala lu am njariñ lu mel ni nit dina ko làmbaayoo lu mel ni ragal borom bi subhanahu wa taala amut benn dénkaane boo xam ni danga koy dénk sa mbokk moo xam danga koy yéene jàmm wala danga koy yéene lu baax lu gën a màgg dénkoo mu ragal borom bi subhanahu wa taala ndax loolu kat mooy dénkaane borom bi subhanahu wa taala bu mu bindee suñu maam aadama ba léegi mu ne wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah ma ne maa ngi li dénk yéen borom téere ak ña leen jiituloon ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala xam nga ragal yàlla nag suñ borom moom ragal ko wala jaama ko yow rek lay jëriñ waaye du moom lay jëriñ ndax boo xoolee aaya ba muy jeex dana wa in takfuru fa inna allaha ganiyyun hamid buñ ma weddee it man yàlla moom ko doylu laa kon yàlla nañu yàlla may ragal borom bi subhanahu wa taala ak lu ñuy may ngërëmam waaye yàlla nañu yàlla musal ci luy merloo borom bi subhanahu wa taala ko sànjeem ndax merom yàlla kat xaju ci ab jaam mbokki jullit ñu xam ne suñ jamono ji ñu nekk yàlla xéewale nañu ay jumtukaay yoo xam ne ña ñu jiitu woon kat xamuñu ko woon jumtukaay yu ñuy dimbale mooy ñuy jëfandikoo ci lu gaaw mu mel ni tey oto yi ñuy war saxaar yi ñuy war avion yi ñuy war lépp ay jumtukaay la ba ci téléphone bii ma yor di xoole sama xutba lépp ay jumtukaay la yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala may nañu ko te may ñu jiitu woon muy ay mbir yoo xam ne buñ ko jëfandikoo ci niñ ko war a jëfandikoo suñ borom dañu ci bindal aw yi bu rëy waaye dañuy noppal suñu dund git waaye ñu xam ne ay lor yu mag it ñu ngi ci ak texee di ko gaaw wala ay mettit yoo xam ne bu dalee nit ak i njàqare bu nit ki sàmmonte wut ak ay tegginam mën naa jural nit ki aw mettit ak texee di fii ci àdduna ak texee di àllaaxira mbokk yi duñ xëy benn bis wala duñ xëy ay bis te amut xibaar bu njàqare bu dal suñ kaw mooy lan mooy xam ne nopp bu ko dégg tëx xol bu ko dégg jàq it day yóbbu aw fitu nit mooy lan mooy xew-xew yi di xew ci kaw tali yi muy ay accident muy xew-xew yu rëy yoo xam ne saa bu ñëwee ay bakkan yu bare ci des moo xam lu mel ni simila saasa rek mën naa lor ay bakkan yu bari léeg-léeg mu yóbbu ay ndaw yoo xam ne tey jàngoon nañ bay wër liggéey wala toll ci liggéey ñu bari yaakaar leen wala ñoo xam ne ay père de famille lañ woon ñoo xam ne ay yaakaar lañ woon simila saala rek jumtukaay yi daal di leen lor bu méttee métti wala nga gis ci nit koo xam ne ko amaloon réew mi njariñ la wala ko amaloon aw famille njariñ la mu jële ci handicapé boo xam ne dootu amal boppam njariñ bay amal boppam njariñ keneen loolu it lu ñu xam la kon jumtukaay yi ñu suñ borom subhanahu wa taala teg suñu loxo buñ ko jëfandikoo niñ ko war a jëfandikoo texeg àdduna la texeg àllaaxira waaye buñ ci foyee dara jëfandikoo ci niñ ko war a jëfandikoo mbugal la fii ci àdduna waaye mbugal la ci ëllëg àllaaxira mbokk yi li accident di rey ci suñu réew mi jéggi na dayo at mu jot li muy rey ay junni la ay junni lay boo ko limee li ci jëlee handicap it nga xam ne tey ñu mënoon a mën a leen seen bopp la tey mënalutuñ bopp di dara boo leen limee it ñu bari lañ kon yee samay mbokk ndax duñ xool musiba yi ñuy dal fan la bàyyi ko ndax mbir mu xewkat war nañoo xam ne am na ay sabab yi nga xam ne nag dogal borom bi subhanahu wa taala ci lay bàyyi ko waaye li nga xam ne it ci suñuy loxoy bopp lay bàyyi ko yéen ñu xam ko ji ndax kat la chaque ne kuy faral di tukki rek di nga dajeek ay nit ñu ci kaw tali bi ñuy dawal nga xam ne ñii ñuy dawal xamuñu lan sax mooy seenu dund bay xam dund ko doomu aadama ban njëriñ la am la chaque ndax léeg-léeg oto romb dawin woo xam ne
yow di nga yëg ne wax dëgg yàlla kee yor oto ba dara ci responsabilité yoru ko. mbokk yi nag ñett yi rek buñ ko jiitaloon àdduna bi lu bari mën naa baax mooy juróom la buñ ko tënkee rek mooy bi ci njëkk a wax mooy ragal borom bi subhanahu wa taala ndax nit ki bu ragalee yàlla dina ko dimbale mooy lépp ka nekk ca bureau baag ka nekk ca kaw tali baag kenn du ko mën a ger ndax pas-pas saa bu yàqoo rek am réew day daal di yàqu galfan dem ci mujj jëm ci jafe-jafe yoo xam ne kenn du xam fu mu toll ndax yow mi nekk di joxe permis yi bu fekkee amoo dara ci ragal yàlla yow sa dund bopp rek moo la yitteel jàpp nga ne yow kayit woo signé it sa yoon nekku ca sa ëllëg sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala amoo ci benn responsabilité loolu sa yoon di ci nekk kay visite technique yi it la chaque ne ñu bari xam nañ ko am na oto yoo xam ne moom fii la ñuy toog joxe xaalis ñu bindal leen visite technique seen oto sax du dem am na oto boo xam ne bu la rombee ci daw tali bi daw nga ne waa oto bii nan la war a mën a ay jàll visite technique booy daw yow da lay jaaxal la chaque ne kon li ñuy wax mooy pas-pas day daal di taxaw nit ki xam ne lépp lu muy def diggante responsabilité digganteem ak boromam subhanahu wa taala diggante boromam pas-pas bi bu xasee baaraas bi bu ñu ko xasee bët lépp yàqu na bu ci ñaareel mooy nit ki daal di am doylu mooy doylu boo xoolee jalgati ñi ëpp ñi koy def mooy ñi am ay salaire damay faral di wax ne yow miy am ab salaire ba tax ngay ñu di lay ger waaw boo xooloon sawet ñaata nit ñoo amul salaire te ñu ngi dund kon da nga xam ne wàllu doylu day ñëwaat bu ko njëkkaat mooy nit ki am rahma mooy yërmaande ci diggante nit ñi nga xam ne yow ni nga yërëme sa bopp yërëm ko say jabar yërëm ko say doom noonu nga war a yërëmi ñi nga yor ci oto yi nga xam ne yow da ngay responsabilité bu rëy bi ko juróomeel wala bi ko ñeenteel mooy nit ki kilifa daa munta ñàkk kilifa dafa munta ñàkk wax ndax accident yi day ñëw ñun ñëpp ñu ne sëfër yi man de wax dëgg sama xalaat nag personnel la damay wax rek ak li may xalaat doon doomu réew mi dund ci réew mi accident yi moom bu doon téeméer la 60 yi nguur gi laa ko yem 20 ñi moom oto yi nga xam ne ñooy transporteur yi ñoom laa ko yem chauffeur bi 10 laa ko ci jox client bi 10 rek laa koy jox mu 100 yi jeex bu fekkee juróom benn fukk yi lépp nguur gi laa ko yem mooy nguur gi moom lañ jox ngir mu tabax ay tali yu baax nguur gi moom lañ jox ngir muy jël ay sécurité ngir bu ñu taxaw ci kaw tali bi nguur gi moom lañ jox ngir muy war a xool lu jaarut mu di ko ki ndax bu ñu tànn bu fekkoon ne ku ne day yar sa morom kon jërut ñuy fal kenn muy dem ci pale ba ñun ñëpp nañ doon suñ buur yi bopp dañ laa jox yow yoon woo jaar ñëpp dañuy wàcc booy nelaw dañ lay garder sag lekk sax balaa nga ko lekk nañ xool ba xam lekk gi dara ngi ci dara dafa am ndaje mu ñu doon ndaje ñu ne président saal bi kenn du ci dugg te yow jaaroo ci ak weñ te jaaroo ci ab diggante as mbuntu su ndaw wañ xam ne yow identifier téléphone sax boo koy radee su fa ne yow am na lu ne sa biir poos la chaque ne nag yooyu ñuy defal président donte nag moom mooy ki nga xam ne mooy ñëpp waaye nag dundoomu aadama yi ñëw ñëpp bakkan moom bakkan la damay wax ne l'islam li mu wuteeg démocratie mooy l'islam moom ñëpp ñoo yem ab yonenteeg ka gën a néew it ñoom ñëpp ñoo yem àq ngay ji xam ne yow ñaata yoon ngay taxaw fii ab tali waa ji suuf leen na woola nga taxaw damaa jàpp ne kay ki taxaw homme de loi bi taxaw ci kaw tali bi ki mu war a contrôler du jëmmi nit ki d'abord moom day war a ñëw xool oto bi ndax lii mu sarse jaadu na wala jaaduwul oto bi lii mu sarse jaadu na wala yeb na buy xoole ba mu boo xool ne norme bii la war a yeb mu ne ko la indi say pièces ma xool waaye léeg-léeg nooy fële ngay taxaw léeg-léeg nga génne sa kalpe def ca la def jox ko mu xool mbokk yi am réew te ñun ñëpp ñu nangu ko nag ñun ñëpp ñu nangu ko amul kenn koo xam ne bu dee ñu sama classe gi nangu gi ñu ko nangu mooy ñàkk a bañ ndax tey am na benn police boo xam ne tey ay nit filmé nañ ko fii wane ko mooy guerre au lieu kon ñu tàccu xale yooyu ko filmé waaye xale yooyu dañ leen a wër ba jàpp leen tëj leen ne leen da ngeen a fekk nit kuy nekk ci liggéeyam ngeen filmé te waru leen koo filmé bañ daanee xale ba dëgg la waaye ñoom police ba doon def la war nañ ko daan kon ñëw mi ña ca kaw dañuy wax ne teg bi ci suuf bu jubut la ca kaw mënut a jóg kon buñ jël lépp yan ko ci sëfoor yi bu dee la ci nguur ga ma di ko yan juróom-benn fukk it wax dëgg yàlla bi ñu ñëw ci suñu réew mi amoon nañ ab raay boo xam ne déqi na Ndakaaru jaar Jurbel dem ba Touba jógee foofa dem ba Tamba ba Kidira te ku ne xam na ne yenn bagage yi ci ak wata raay rek nga ko mën a def di am jàmm léegi dafa am yoo xam ne buñ ci même décision yi ñuy jël yow da ngay xool boobu nga ne waa léegi man damay jógee Ndiob am sama juróomi saako yu ngooñ porte bagage amatul dara amatul léegi kon dañuy wax ñaari oto ñooy taxaw bii mooy yëpp nit ñi bii mooy transporter bagage yi laa xayti lii amul kon loolu lépp nguur gi mooy jël 60 yi transporteurs yi nga xam ne ñuy jënd oto yi bëgg lu yomb moo tax ñu yokk ban yi ci war a nekk ak leneen
chauffeur bi ñu jox ko léeg-léeg chauffeur boo xam ne xamul sax lan mooy dundoo ala léeg-léeg gis koo xam ne damay wax ne ab biis léeg-léeg ma daan jël Jakarta ko ne ma ne leen man du ma jël ab célibataire du ma yëpp ñu baal ma nag ci célibataire loolu ma ne leen ndax li tax tooñu ma jimmi baat waaye damay wax ne ku am jabar amee doom nga xam ne moom jàpp na ne dina wàcc réere ci njabootam kooku man moo may yëpp ma dugg ci moom loolu mooy respect waaye léeg gis xale boo xam ne comportement am dara rafetu ci xuloo ba xeex ba ila axiri bu loolu lépp jàllee nag lenn dañ koy delloo ci lan ba xam lii am natt la wala déet la chaque année yii di xew bu njëkk sax dañuy gis koo xam ne lay romb di daw xëy damay wax ne même dugg ci oto ma ne ko yow autoroute bii table bii signalisation bi laa ne dañ ne la li nga war a daw 110 la ma ne ko même 110 yi boo ko mu rombee it defal 120 la waaye yaa ngi daw ba 160 te ci oto bi mel na man may kaas kenn du wax waaw dañoo yàkkamti bàyyi sëñ mu dem yàlla yoru mbir mi te yàkkamti moom yàqu la rek arab daana wax ne bu yàgg yàkkamti moom la muy jurub mooy ak réccu loolu lépp bu jàllee nag mooy ñu xam ne yii di xew yàlla moo ñu koy mbugale nag bokk yee xew-xew yi di am ci suñu réew ay mbugal la yàlla moo ñu koy mbugale ndax yàlla suñu borom moo subhanahu wa taala nee na bu fekkee ne jaam yi dañu may moytu nëbbuñu ci dara dinaa leen wàcceel bekkoor taw bu bari te du am naataange wala taw bu néew ay feebar ak i xiif ak i ngelaw ak i calemeer loo xam ne day mabbi kër di leen daane lii mooy wax ne ku ne xam ne la chaque année ak ay yëngatu ay suuf fi yëngatu wala ay lap nit ñi lap wala feebar bu bari wala yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wàcce ay taw yoo xam ne ay doj la am wala ñàkk sécurité nga xam ne am na ci réew mi wala yàlla wàcc ay tooñkat ñuy jàpp di ñu tooñ di ñu mbugal te du ñuy mën dara wala muy wàcc ay nit ñu di ñu looñ di ñu mbugal di ñu ray te duñ ci mën dara suñ borom mu ngi wax ci alquran ne fa kullan axasna bi sambi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man axasatu sayt wa minhum man xasafna bil ard wa minhum man axraqna wa ma kana allahu liyaslimu walakin kanu anfusahum yaslimun nee na am na ñoo xam ne ba ma leen jàppee ñii damaa yebal ci ñoom ngelaw lu rëy moo leen jàpp di leen buddi di leen sànni ñii damaa yebal jibril mu yuuxu leen ñu dee ñii damaa yebal ci ñoom ak ngelaw wala ma suuf mëdd leen wala ñii ma labal leen yàlla nee na wa ma kaana allahu liyaslimun yàlla neen tooñut kenn waaye walakin kaanu anfusahum yaslimun yàlla neen tooñut kenn kon la chaque année yàlla waxa ne ak tooñaange bu feeñee mbokk yi xool leen li feeñ mooy sol gu rafle mbokk yi wax ne ñun population bu mu ndaw damaa xam ne xoolal tey li amoon fee ci benn hôtel ay jigéen yi ñu futti ba mu set ñu def leen ci télé nit ñi di leen xool te ba léegi dégguma ci benn daan te par exemple ñooñu nag léeg-léeg ñooy bu xew-xew yi amee ñooy toogaat ci télé yi di ñuy jox ay leçon de morale ñi nga xam ne ñoom ñooy futti ay nit def ay mooy yàlla yu mag te bu mu ayee ñooy toog seen plateau yi télé yi di ñu wan ne yéen de Sénégal dañoo civilisé wala danga wala magum mu jëm ba am juróom-benn fukki at wala juróom-ñaar fukki at yow yaay dajale xale yi nangam yaa leen di musigloo bu nangam su ne yaa ngi def mooy yàlla te ba tey nga toog sa rajo di ñu wan ne dañu jox ay leçon de morale mooy yàlla fu mu am ci réew jàmm mënu fa am xool leen rafle gi xale bu jigéen nga di ko xool nañ mën a gis la ca biir la ko yàlla bind la chaque année ak njaalo gu feeñ ak mon boo xam ne nëbbatuñ ko loolu fu mu am ci am réew yàlla nee na loolu bu amee ci am réew fokk ma wàcce leen ay feebar ak xiif ak ñàkk si tere goo xam ne ña jiitu woon xamuñu ko woon kon mbokk yi ñun ñëpp nañ tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala xam ne lii kat ay mbugal ay ndaw yuy dee wala mbooloo nga jëlandoo dee loolu lépp ay mbugal yàlla ay mbugal wala kenn mën a tudd a wér mbokk yi suñu réew mi chaque jour mënoon nañoo nekk day national démb rek maa ngi benn journal boo xam ne juróom-ñaar fukki nit ak lu topp ñoo dee lan moo tax ñu dee mooy seen machine bi ñu waroon a fajoo moom moo paan ci am réew moo xam ne nañ réew maa nga développé ma ngay dem juróom-ñaar fukki nit hôpital Dalal Jàmm te journal bind na ko ba léegi gis ma kenn ku ma ko démentir juróom-ñaar fukki nit yu faatu ak topp ñu ne leen machine bi ñu waroon a fajoo te wallaahi am na ñoo xam boole seen i compte ay milliards a ngi ci mbokk ñun bañ réew lañ nekk ba léegi waaye lépp dama koy jàpp ne ñun nañ mel rek yàlla dañuy nattoo ay njiit yu mel noonu kon nañ jéem a tuuba dellu ci borom bi subhanahu wa taala yàlla mu nga ci alquran ne tuub leen njëkk ab faatu dikk ndax bu dee dikkee kenn mënta ne yàlla yéexe ma lawla axartani ila ajalin qarib yàlla bu ma fi bàyyi woon dinaa saraxe dinaa bokk ci ñu baax ñi yàlla nee na loolu bu ma ci bàyyi yaa ci pësab dig ñëw mënatoo ci dara kon ñun ñëpp nañ tuubaat delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala balaa ñoo yàlla mere nañ tuubaat delluwaat ci yàlla balaa ñoo yàlla mere
ndax mbir mu nekk ab jàngat la ci mën a am bu affaire technique yëpp jàllee waaye ñu xool la ko lal dëgg mooy delluwaat ci borom bi te bàyyi mooy yàlla yi ñu fisal ci télé yi bàyyi mooy yàlla yi ñu fisal ci télé bi ak internet bi kuy mooy yàlla nga dugg sa néeg ba mooy yow la concerné suñu yoon nekku ca waaye mooy yàlla boo xam ne léegi télé yaa ngi koy kii ba noppi nag njiit yi nekk ni ci patt amul kenn koy wax ger bu tasaaroo amul kenn ku ci ñëw tag ki ñuy ger sax day mel ni moom moo gën a am sañ-sañ ki ñuy ger kon nañ tuub delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala balaa ñuy yàlla mer yàlla mu ngi ne digle leen lu baax to tere lu bon to defal seeni diggante yéwénal ay diggante kenn tu ngeen nekk ay mbokk yoo xam ne ay mbokk yi laabire yuy defar yàlla nañu yàlla def ñuy defar yàlla nañu yàlla aar sàmmuñ waaye yàlla nañu yàlla jéggal way dawlo yi yàlla na leen yàlla jéggal te mbokk yi nag gis nga fee li gën a raglu ci accident man max le man li ma ci gën a raglu du dee ndax dee ku dee rek bu la yàlla jéggalee moom noppalu nga waaye li ci gën a raglu mooy ñun jàpp nañ ne Sénégal léegi ku dee rek xaalis mooy fay nit man loolu moom mooy sama problème bi gën a yéemu ci sama bopp lu tax ñun ku dee rek ñu ne jox nañ ko million waaye jox nañ ko ñaari million mënuñu ne ku feebar lan mooy communication baax bi ñi gaañu ñëpp nañ leen jël en charge sa faj leen bañ noppi bu ñu leen fajee bu ñëpp dal ñu doog a xool nañ la ñuy def ak ñoom yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla arsam alhamdulillahi rabbil alamin